appréciation bi mooy lii moom boo ko mënul dox c'est la qualité li muy yenn ci kaw fii lañ koy nattee buñ ko nattee ba noppi loolu lañ lay jox doo ci soppi virgule donc képp ku am entreprise te entreprise duñ am crédit bu ko defaree nii lay mel mënut a def ba def lu weesu kon entreprise bi am na crédit sëkk lii jaaxal joxee kayit moom mu ñu calculé ko defal ko lépp mu taxaw nag léegi liggéey